maa ngi leen di nuyu di leen ziar waa cas communautaire yi de man li ma xalaat ne moo koy dindi ci Sénégal ñu xool docteur yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci ñi laaj leen ñoom maanaam lañ xam ne buñ ko defee dana wàññeeku wala dana fi jógee ko ñi wax ko buñ ko waxee rek nag ñi daal di ko jëfee man de loolu laa ci xalaat te buñ koy jëfee bu dee ne day nekk lu métti ci askan wi ñi jël seeni matuwaay ba buñ koy def ba du métti ci askan wi nun daal la xalaatee ne daal parce que bu dee ne ku mel ni man amul ci xam-xam bu ko defee dañuy dem laaj ñi nga xam ne ñoo ci am xam-xam rek li alquran doon wax fasalu ala zikr in kuntum la ta'lamun bu ngeen di laaj na ngeen laaj ñi xam kon lu ci nekk rek boo koy laaj ko ko xasama macha allah am na solo waaw man de li may wax tamit mooy cas communautaire daal wax dëgg yàlla moom na sama bopp jaaxal trop wax dëgg yàlla ndax maanaam jamono ji nii fi ñu toll nii wax dëgg yàlla moom mboolem koo xam ne Sénégal nga war ngaa jël sa matuwaay sa bopp ba mat sëkk wax dëgg yàlla ndax xoole bàcc ma sàmba juróom benn fan ngi nii saa bu na xëyee ba danañ génne cas communautaire benn wala ñaar wala ñett wala ñeent tey ji ñu génne 5 kon ku ne ko ngaa jóg ko jël seen matuwaay man daal wax dëgg yàlla moom cas communautaire ëpp na sa bopp moom jaaxal trop wax dëgg yàlla waaye di naan yàlla rek yàlla saafara ko daal waaye ne Sénégal yëpp jóg taxaw jël seen matuwaay ba mat sëkk daal loo xam ne si moom kenn mënu koo dab te kenn mënu si dara ñu ñëw war a jóg jël suñu matuwaay ba mat sëkk waaw. man moom ci li ma jàpp ci li koy joxe dëgër bopp ci la bokk parce que feebar bi salaan lu mu gaaw jooy soo ko laalul du jooy feebar bi li ko mën a jox nit lañ wax mooy da ngay contact ak nit ku ko am da ngeen di nuyoo saafonte soit nga taxaw ci wetam tisooli mu jox la ko li tax ma ne nag dëgër bopp laa jàpp ni moom moo ko yokk fi nekk nii daf ci am ñoo xamante ni bii ñun Sénégal daf am ñoo xam ne dañu dëgër bopp mënoo leen a wax lu dugg ci seen nopp yi dañoo mën a jaay xam-xam mën a weddi man loolu laa jàpp ni mooy indi cas transmission communautaire yooyu parce que tey bu fekkee ni diw am na ko weefaal am na ko xamul ni am na ko parce que feebar bi dañ ni mën na nekk ci yow xaw ma ñaata fan di soog di manifesté wu bu nekkee ci yow xamuloo ko bon man ak bàcc miinante nañu yàgg nañoo gisante ma ñëw nuyoog moom bu ma nuyoog moom fekk na man am naa ko wala bàcc am na ko ma jël exemple bi foofu mu gën a mën a yomb li jënd xamuñu ci woon dara te fekk bàcc tamit am na kum ko nuyoo woon koo xamante ni bii kooku foogee wuñ ko ci moom kooku tamit am na kum ko nuyoon fekk feebar bi mi ngi lawaan. mooy fii Sénégal pour wàllaate bi mu denc fi du yomb ndax li waral du yomb mooy tey ku fi soj boo xëyee da ngay liggéey ku fi ni si buri boo xëyee da ngay xëppoom ndox rek sa yaram woyof nga dem liggéey yi moo tax feebar bi pour maanaam wàllaate bi denc Sénégal du yomb ndax bu fekkoon ne tey ku fi feebar boo xëyee da ngay dem hôpital nga ni tantat waaye fii Sénégal ñun ku fi feebar boo xëyee doo dem hôpital da ngay xëppoom ndox sa yaram xaw a woyof nga xëy dem liggéey. cas communautaire yi nag moom pour man mooy di jaaxal ñëpp waaw parce que li nga xam ne saa waay nit da koy yor nekk ak moom 14 jours du manifester ci biir 14 jours yooyu fu ne nga dugg fa fu ne nga jaar fa wàll kii wàll ka ca des pour man daal bokk na ci li nga xam ne ku ci amul farata booy doxe wala loo war a lijjantalu am farata daal pour man mën ngaa rester sa kër. Sénégal coronavirus am dafa neexoon lijjanti parce que bëriwul te tëj nay frontière am dafa war na tëj ñëpp ci kër yi quartier bu nekk mu joxe dund ba dugg ba yeggal mu tëj ñëpp ci kër yi kenn ku nekk ñëpp fugg sa buntu kër jox la tëj leen une semaine même bu dee yëkkati tuuti xaalis jox la pour nga mën a dépense sax nga xam ne kuy xëy di dem marché da ngay takk marque force xam ne doo amul liggéey ba bokk ñi nga xam ne dañuy jaay lekk rek la ni may ñu liggéey jeex na su nga defee une semaine ñu tëju ci seeni kër danañ xam fi feebar bi commencé fi mu yem xëy na bu dee infecté génn kër ga infecté wala ñaari kër yi infecté rek ca lay yem ñu daal leen jël faj leen ci feebar bi jeex Sénégal mais seen politique moo xaw a des tuuti tubaab yi ñu ngi ni 2 mois dañ koo tëj mais teew dañuy jox nit ñi ay lekk dugg ci kër yi di leen servir lekk yi wala boo wootee ñoon di les ba sa biir kër loolu buñ ko defoon dañuy am jàmm mais feebar bi du gaaw a jóg Sénégal moom xanaa yàlla dimbali na ñu am médicament yoo xam ne dañ leen di daal di ku ko naan wér mais fekk amuñu loolu moom feebar bi du gaaw a jóg Sénégal waaw parce que nit ñi dañuy jaxasoo nit ñaa ngi ci biir marché yi jàkk yi tëj sax lu ko gën a pire dëgg fa nekk te kenn wax ko parce que marché yi boo xoolee seen dugg ak seen génn loolu moom moo bàyyi nit ñi julli ci jàkka yi sax ñoo ko gën. cas importé yi ba mu amee daawoo dégg cas communautaire fenn
mbir mi nag man affaire dafa may bëgg a jaaxal sëñ bi nag yow mi nga xam ne yow laa kaa waxi numéro man damaa xam ne ay jamono cas contact nga daan dégg ak lan cas importé ñu jox benn délai boo xamante ni ji lañ tëjoon ci kaw waaw léegi ci kaw jeex beneen génn waaw benn boobu nag kan la benn boobu kan la man de benn boobu moom bu dul ay caaxaan rek yàlla dama koy daal di yóbbu nag ci suñu borom tabaraka wa taala. adama bi gaaw na te nu muy duggee nit ki du ko gis feebar bi c'est invisible microscopique boo ko mën a gis voilà donc microscopie mooy loo xamante si ni benn machine la benn appareil la boo xam ne si boo ci tegee pepp suuf mën naa jël pepp suuf bi réyal ko ba mu toll ni paanu ndox ci gàttal maanaam wala mu toll ni ñay éléphant pepp suuf donc loolu moo mën a gis feebar bi nekkul lu nit di xool yi di ko gis feebar bi mën na nekk sa loxo te doo ko gis foo laal maanaam bu nekkee sa loxo tey jii nii ban boo toog nga laal ko wala siège boo laal wala buntu néeg boo jàpp nga laal ko tey jii nii képp ku jaar si ginnaawam ñëw laal ko feebar bi da koy contaminé soo déggee ñu ne nit ñi nañu respecté distance yi moo xam ci marché yi la moo xam ci centre commerciaux yi la wala ci biir oto yi maanaam tey jii nii nit su ko amee tey jii nii nga jàkkaarloo ak moom 1 mètre wala moins de 1 mètre bu tisolee maanaam loolu muy dégager si gémmiñam loolu day rester après dans la nature am na ci scientifique ñuy wax ne day rester dans la nature 3 heures de temps day ànd ak ngelaw bi di dem am na ñoo xam ne si nee nañ da ciy rester 10 heures de temps am na ñu ne 24 heures lay rester dans la nature di ànd ak ngelaw bi di dem foo ko nooyee da lay dugg ki tisoli sa kanam bu tisolee ba pare yow tamit nga nooyi da lay dugg moo tax ñu naan nit ñi dañuy sorienté loolu moo tax ñuy bañ mbooloo di am nit ñi di daje parce que dajaloo boobu noonu tey jii nii bu suffit que mu kenn nit am ko ci biir mbooloo bi moom bu tisolee fu mu toll ñi nekk biir mbooloo bi donte les 100 personnes lañ ñoom ñëpp mën na leen contaminer wala ku am ko ci loxoom tey ñëw jàpp ci benn buntu dem keneen ñëw laal ci buntu bi moo xam ci biir oto la nga toog teg sa loxo fekk mu nekk sa loxo maanaam ki ko am loxo bi fépp fu mu laal ku fa teg sa loxo da lay contaminer kon loolu moo tax fu mu toll ñu war a mën a moytu donc cas communautaire yi liñ ci mën a muccal ñu moytu ko mooy que ni ñu respecté règlement yi nga xam ne si ministère de la santé da koo joxe. liñ ci mën a muccal mooy consigne yi nu ministre de la santé jox xanaa koy bokk yi ñu gën a bàyyi xel ci loolu rek ngir ñu mën a mucc ci lii di cas communautaire yi kon lii la leen BF Info indiloon tey di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.